paa ndafa bi mooy ci paay ndafa yi la bokk quoi. Mbaye Ndiaye ñoom léeg-léeg ñu leen invité ci télé day baax ndax moom day def contre son camp maanaam bu fekkoonte ne ab sóor la sóoru Manchester bi Maguire lañ koy wax moom Maguire ku ko xam daal mooy sóoru Manchester bu mën a contre son camp bi rek waaw moom Mbaye Ndiaye moom foo ko invité moom contre son camp waaw moom moo njëkkoon a taxaw ne Amadou Ba dàq nañ ko ci APR parcelle dàq nañ ko ci waaw moom waxoon na ko waaye lii mu waxaat nii wax dëgg yàlla jar na dagg émission bi wan sénégalais yi vidéo Mbaye Ndiaye bi wax leen mbon gi ci système bi waaw maanaam mbon gi ci système bi moo tax Mbaye Ndiaye moom dañoo war a ñaan yàlla ñu koy invité lu bëri ci plateau yi ndax moom ci système bi la bokk waaye li système bi di nëbbu ñee di ko nëbb ko yi moom Mbaye Ndiaye moom bu ñëwee du ko nëbb moom nee na ñoom système bi daal ni ni loxe mooy suñ amee seen adversaire politique ñoom dañuy jël luwaay réew mi sensé ko xeexe ko ba du fal loolu bu dul haute trahison lu mu doon parce que dangaa waat ne di nga garanté lépp luy sart ak luwaay réew mi ba kenn du ko jalgati maanaam dafa bokk ci liñ la dénk loo xamante si nii boo ko jalgatee haute trahison la def moo tax haute trahison dañ naan ci constitution bi définir ko nangam compliqué wut maanaam loi boo xamante si ni réew mi yëpp ko bokk nga jël ko taf ko ci sa bopp en tant que président rek def nga haute trahison moo tax mbir mi compliqué wut daanaka yóbbu ndafa ci justice lu yomb la te Mbaye Ndiaye bu leen fàtte ne moo njëkkoon a wax Khalifa ne ko bàyyil bul doon candidat boo ko doon danañu dugal ci kaso bi moo ko waxoon gis nga démb li mu waxaat kon ñuy déglu pas système yi dafa am solo boo leen dee déglu da ngay xam mbon gi ci système bi da ngay xam ne système bi ku tàggoowut ak moom da nga torox say doom bu ñëwee dinañ torox moo tax xeex système bii fi nekk dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a mag maanaam jihaad la xeex ak ñii jihaad ju rëy la moo tax ku ci nekk nang ci téye bu baax a baax ci combat bi maintien ko gën cee dëgër incha allahu rabbi te xam ne dañ ciy am ndam Mbaye Ndiaye mooy dof buñ pentul moom bu toogee day rajaxe rek